Mansour actualité oblige ñu dooree rek ak l'affaire de Ndingler mu nekk cultivateurs yi nga xam ne dañoo am problème yi suuf ak kii nga xam ne mooy le PDG de la Sedima de Baba Ngom si affaire yi suuf ban lecture nga am si problème bi nga xam ne dox na si diggante kii di Babacar Ngom ak cultivateurs yi. mooy toujours bu ñu bëggee li may jàngat foofu bu ñu bëggee dagg bopp ki néew doole. faaw ñu indi jaxasoo parce que déjà ci ñi nga xam ni ñu ngi jéem a seetal peut-être Baba Ngom. wala ñu jàppale ñenn ñu mel ni ñoom te am alal te seen yërmaane néew lool ci ñi amul alal toujours dañuy wax ni dañu juum donc li mu jéewaat comme information parce que maa ngi koy topp. mooy li fa Baba Ngom am ci suuf bi muy jël. dafa jëlaale loo xam dafa laal ci suufu Ndingler mu doon li baykat yooyu moom donc loolu doon loo xam ne lay bu woyof la parce que ñoom ñoo fi indi acte 3 de décentralisation ñoom xamoon nañu ni territorial bi diggante communes yi xamante wuñu d'ailleurs taxawaloon nañu benn commission boo xam ni moom mooy topp commune bu nekk xam fan la yam mais loolu arrangé gu leen pourtant ay élection am na ci diggante bi élection yi am gis nañu ni ñu doon voté ci benn centre de vote ñu jëlee leen foofu yóbbu leen ci beneen centre de vote am ñoo xam ne voté wuñu parce que fi seen bureau de vote nekkoon léegi bokkatul ci seen commune. donc jaxasoo googu xam nañu ko donc bu ñu waxee loolu ba ëgsi ci état bi Baba Ngom ñu jox ko suuf ca Ndingler muy suuf soo xam dafa ëpp nag pour benn nit. 300 hectares. ak lu mu mën a bay ak lu mu fa mën di def benn nit boo xam ni. dañu la jox 300 hectares loolu bu ñu la waxoon tey nombre de junni fekkonte woon dañuy làkk olof ñu ne la fukki junni mètre mooy benn hectare fukki junni mètre nga tas ko ba mu nekk ñetti téeméer ak nangam mais loolu daanaka Dakar la ak Mbuur ñu ni benn nit képp lañ ko jox kenn kooku parce que nee nañu am na yoon bu jaar bu baax ci wàllu njàmbaarteem kan moo jàmbaaru Sénégal mais tey bu ñuy seet ay jàmbaar frère Baba Ngom Maysa Ngom kan moo gën a nekk jàmbaar moom Chicago communication moom Money Express moom ay centre d'appel yu bëri wax ma ban opérateur économique moo ko gën a nekk jàmbaar moo ko gën a nekk tête moo ko dàq liggéey Maysa Ngom na nga ko dégg ci benn coow Baba Ngom kenn dégg ko woon ci benn coow mais dañ ko mosoon apprécier mais dama ni KFC bi mu bëgg a proposer Sénégalais yi du lekk bu luxe déjà KFC du lekk luxe lu lekk bu jàkk xamuñu lu ñu gëmoon ci KFC gis nga ki ubbi KFC Arabie Saoudite ñu koy wax Albik xam nga lan la def ni bépp KFC bu ma jaay dinaa ci génne 2 rials muy 300 francs ma jox ko population bu Palestine. Baba Ngom na ni man li ma doon séntu ci moom mu ni bépp KFC bu ma jaay génne naa ci fukki dërëm wala 25 francs def ko ci monde rural bi foofu lañ ko doon xaar mais pas mu ñëw ci monde rural bi ak ndóol gi fa nekk ñu ni dañuy tabax ay KFC fii ak 2003 daañu am xaw ma 20 points 30 points 30 points KFC du luxe. xanaa ñun ndóol yi lay KFC du luxe ci ñun mais ñuy tukki xam nañu KFC du luxe. alors Baba Ngom nañ ko nawoon ci yoon bi mu jaar ba taxawal Sedima ak yoon bi mu jaar doon créer ay petites et moyennes entreprises de façon indirecte muy man muy sama morom ñun ñëpp jaar nañu ci aviculture da ngay jënd 100 cuuc wala 200 cuuc yàq ko dàq ci benn bénéfice bu 20 000 wala bu 25 000 francs mais maintenant Baba Ngom mooy jël ay nenam mooy toj ay nenam mooy yàq ay cuucam. mooy defar ay pulaayam moo defar ay ginaar teralam bu koritee yow boo amee say ginaar tam xarit mu ngi ñëw mënoo concurrencer ak Baba Ngom parce que am na xaalis bu mu fayee publicité ci toutes les radios ak toutes les télés ba nga xam ni man simple bii def aviculture bu ndaw aw ma fu ma defee publicité du ma mën a écouler samay ginaar donc mu ñëw accaparer lépp li mu jaadu woon mooy presse bi surtout ñun nag ñun journalistes yi ñun animateurs yi ñun ñuy wax ci micro yi ñun ñoo gën a nekk ay complices ak Baba ci doxalin bu injustice boobu. surtout on a senti benn mutisme de la presse classique aussi dans cette affaire. mais du ñu wax parce que ñun ñëpp dañuy sàmm kóllëre ak yenn homme d'affaires yi parce que ku mëq du muuñ gis nga ku ëmbal wolof nee na ku la ëmbal sa sànqal nga ëmbal ko kersam. loolu mooy expression bi journaliste nañu bëgg dañ koy jaxase mais loolu mooy wolof bi ku la ëmbal sa sànqal nga ëmbal ko kersam. ñoom ñoo xam ne tax waxuñu mais man ak képp ku am vision bi ma am wala nga xam monde rural da ngay continuer di ko dénoncer dama ni Baba Ngom li ci gën a metti bi mu jëlee suuf soosu xamul nu mu ko mën di amee légal na wala légalul sama yoon nekku ci dama ni li xel mënul nangu mooy kenn ko am 2 téeméeri hectares ak nangam benn bi ci des xamul mu def
dañu gas ay xunti yóbbu fa ay pocolin ay machine gas yoon boo xam ne nag du fa jaar fas du fa jaar nit du fa jaar benn ñaari bi beneen danger bi muy indi mooy kàmb yooyu bu ne jotee mais ay lakk lay nekk mais ay lakk lay nekk yoo xam ne xale baykat yi xale sàmmkat dañu fay dee mais seen yoon teniruñu compte ci yooyu yëpp li ci des mooy pourquoi à chaque fois benn milliardaire di xëccoo ay baykat suuf ñu demander intervention gendarmerie ñëw ñu jàpp xale yu dóor ci ñenn ñi yóbbu leen kaso tu verras des jeunes yoo xam ne du ñu bay. d'accord mais Grand Mansour dama bëgg ñu taxaw ci affaire Babacar Ngom parce que 300 hectares 75 hectares moom la baykat yi di réclamer pour 40 familles. bien vrai que neneen kii di Babacar Ngom am na ay këyit yoo xam ne dafa légal président de la République moo ko signé le décret mais est-ce que dans cette affaire dilemme bi buy posé est-ce que nekkul dilemme entre légalité et le moral aussi. parce que bu ñu xoolee aussi y a 40 familles yoo xam ne am nañ problème pour lekk parce que on parle de cultivateur te ku wax baykat xam ne bu bayul du dund. xam nga président moo ko signé le décret. mu légal. président de la république xam na coono. xam na coono parce que sénégalais la xam na lu xel nangu parce que sénégalais la gis nga képp ku jaar ci yoon bu normal. demander am projet moo xam projet immobilier wala nga am projet agriculture nga oo ko fi nga ko war a jaar am na commission bu koy saytu. mu dugg ci loxoy impôt et domaine ñu jàngat ko ba xool xam ñaata nga soxla ci surface bu ñu xool impact environnemental bi. bu ñu noppee loolu lépp day dugg ci loxo ministère de l'environnement bu ñu noppee mu dem présidence de la république léegi mboolem commission yi nekk ci suuf muy impôt. am na beneen commission avant may egg impôt dama fàtte lu mu tuddati bu ñu xoolee ba xam ne lépp légal na président am na yoo xam ne du ko yëg parce que ñi koy jottali kayit yi duñ ko wax dëgg mais président mënul cautionner Baba Ngom dem ci àll ba pour 200 hectares mu sacrifier ay baykat bu la ko yoon mayee moral du la ko may. surtout boo fekkee parce que sax dañ naan bu la ko yoon mayee gis nga bu fekkoon woon lépp yoon la à 100%. Baba Ngom dañoo proposé béykat yi xaalis te benn paa moo wax vidéo ñëpp di ko dégg muy dañoo ñëw pour ger ko jox ko 2 millions. mu ni ko am nañ ñu dëkk Colobane ñu gën a yeyoo nga sarax leen kon ger dugg na ci. mais boo wóolu sa ay papier ba leer nañ ñi doo dugal ger ci li ngay xëccoo dañu waxante dëgg pourquoi ger dugg ci loolu moo gën a dangereux bi ci des mooy nañu bàyyi di demander ay projets yoo xamante ni bii yow xam nga ni da nga nekk milliardaire. moo tax nga koy demander mais avant mënoo ko woon Baba Ngom du coow bi dong la njëkk am Ndingler demal ci tollu Baba Ngom bi nekk Kibich benn dëkk bu tudd Kibich li mu fay produire ci soble loolu doy na sëkk ci koo xam da ngaa bëgg a liggéey dong gis nga nag boo jëlee li ëpp tuuti moo lay dese ku dund plus de 60 ans bëgg sacrifier toute une génération ci benn localité même nguur bu la ci jàppalee nguur ga nekkul ci dëgg dañu waxante dëgg Baba Ngom il a 60 ans wala mu jege ko ok boo xoolee espace bi muy bay kii bi doy na sëkk ci ku bëgg a liggéey sans compter yeneen entreprise yi KFC et cetera yooyu suñu yoon nekku ci business am suñu yoon nekku ci mais ñun business bi ñu wax mooy kaw gi ku leen yërëmatul sarax leen nga bàyyi leen ak li ñu am gis nga tool yi baykat yi moomoon benn légalu ci d'accord loolu la ñuy faral di wax ni tool saa bu ko état soxlaa daf koy jël. mais si tool yooyu benn légal ci sax. ci laa doon ñëw loolu amul. loolu amul parce que droit de la hache dafa am. loolu amul parce que tool boo ci gis ki koy bay maamam moo ko gàccoon. surtout droit de la hache dafa am. ay jaan fa nekkoon ak ay gaynde ak ay bukki sa maam ñoo gàjj ko léegi bi ko maam yi paa yooyu di gàjj ana suñu ay maam ñun. ma ni maam yi ñuy xëccoo toolu jàmbur yi bi ñuy gàjji tool yooyu ñoom ana seen i maam booba nga ñëw fekk nit ki mu doon tool ci maamam après mu dee doom doon ko ci moom ñuy liggéey. mais boo ñëwee da nga leen bëgg a dimbali jox leen pour ñu avancer nga defal leen béréb liggéeykaay ñuy liggéey mais def fa investissement. xam nga ñun dañu fekkee ñun ñu judd ay côté 60 wuti 4 ay 79 wuti 80. dañu fekkee jamonoy Caritas dañu doon ñëw occuper benn 50 hectares ci benn localité indi fa ndox indi fa lépp dagg ko ay tool. ni bépp jeune boo xam bëgg ngaa liggéey nga wax la nga bëgg liggéey nga wax ni man bëgg naa bay xaal wala xaalu malon jamono jooju la xewoon Sénégal wala bëgg naa bay jaxote wala bëgg naa bay kaani ñu ne la ok léegi ci biir hectare yi dañ koy dagg ay tool yi 100 mètres yow boo ñëwee bu fekkee am nga doole nga ni man jël naa 5 tool muy 500 mètres ñu jox la ko ñu indi benn mbànd ndox benn tiwo am benn mbalk bu ngand muy xel ci sa tool
boo bayee ba noppi xam nga Caritas lan la lay laaj li ñu la investir woon maanaam jiw bi temps la woon dañ lay defal sax facture jiw bi nangam la woon intrant bi nangam la woon bu ñu ko jaayee bu ñu ko écoulé maintenant nangam lay doon kon yaa ñu ameel nangam boo jaayee loolu nga ñuy fay te bu ñu eggee ci commercialisation bi Caritas day ñëwaat en même temps ñu trier ko triage boobu noonu lu ci baax lu ñu mën a exporter ñu exporter ko lu ñu ci mënut a exporter ñu jaay ko ci marché local bi. Baba moom lu tax mu def loolu lu tax mënul def loolu en tant que Babacar musulman bu waa Caritas mënee def loolu ci Ndingler pourquoi moom mun ko non non day ñëw nangu suuf si yëpp imaginez ce qui s'est passé à Morolan man tey seen maire Morolan daf ma porter plainte maa ngi baagante moom tribunal jigéen ko wàcc j'assume tous mes propos du ma ci reculer benn yotaa dama ne dañoo ñëw ci àll bi dagg fa lu ëpp 50 hectares jox ko ay indiens ay multinationales ñu ni léegi yéen ñi moom tool yi kenn ku nekk benn hectare bu nekk da nga koy louer indien bi 35 ans hectare bu nekk muy coûter 500 000 francs imaginez benn hectare suuf 500 000 francs location pendant 35 ans loolu nit mën na ko xalaat. loolu kon ça veut dire que dina dem ba baykat yi ñoom dootuñu amatuñu suuf parce que ku bay sa tool 35 ans ñàkk nga ko benn bi ci gën a doy waar am ñu opposé wu ni ñun du ñu jaay parce que indien bi li mu fiy def ñun am nañ ko suñuy tool déjà. parce que ñu doon bay ay jaxute ay nangam def fa ay limon def fa ay garab yu mag yoo xam ne. ay garabu pen la yoo xam bu fa AGEROUTE awale woon tali tey bu la fayee nga tabax étage maire bi ni non multinationaux yi ñëw doon ay indien dañuy wërale seen tool yépp yéen dootoo leen am foo leen jaar benn paa xëy ca toolam dem di toppatoo ay limon ouvrier sénégalais yi indien yi jël ni paa bi doo dugg ci tool bi paa bi opposé wu ouvrier jàpp paa bi yeew ko photo du matin au soir suba ba ngoon ay doomu paa bi ñëw fekk ñu yeew seen papa ñu ñëw di xeex ak ouvrier yi maire woote gendarmerie yi ñëw opposé wu xeex ak waa dëkk ba jàpp doomu paa doom bi ñu yeewoon bàyyam mu ñëw riposte ñu jàpp doom ji dugg ko kaso léegi loolu askan wi Sénégal di ko seetaan di ko noppi. injustice ban réew la ñu nekk loolu ku ko mën a noppi waale et puis presse bi toujours moom laa leen wax gis nga journalisme. joxe xibaar ci la bokk. mais gis nga sëñ Cheikh Ahmed Tidiane sa da wax naan parloo baaxul mais nit day am pété ku fekk dëgg te waxoon naa fekk nga. il faut aussi avoir un devoir citoyen. boo fekkee ku ñu yeew sa bàyyi mos naa ko un journaliste bu oto lakkoon ci kaw ñu nekkoon ci biir oto bi ba dee ba jeex. mu ñu bëgg ko filmer mën ko si ton père meurt dans cette situation tu vas doo oser pour jëm ko filmer. donc bul filmer situation lii jàngoo ko ci métier mi mais li am Morolan bépp journaliste bu ko traité bëgg a jox dëgg maire bi wala nga permettre maire muy wax il faut ce métier honnêteté ci la ngay def. d'accord sànq ba tey yaa ngi indexé mutisme média yi te ñëpp moom la ñu seetlu mais aussi mutisme te aussi politiciens yi wax nañ si wax aussi doyen parce que gis ngeen ba Barthélémy Diaz rek ak agité yi nga xam ne moo nekk problème littoral bi au niveau de Dakar gis ngeen politiciens yi nga xam ne yëpp dañoo nekkoon dans leur mutisme ñu génn di wax di wane seen bopp tey mu nekk wàllum dund problème de survie d'une communauté kenn déggu leen si et ça pose problème. xam nga xeexu littoral bi Dakar man show ma ci li ma ci wax bariwul. li ma ci commenté bariwul bokkuma ci seen benn manifestation. parce que ñu bëri ñuy waxuñu dëgg. parce que littoral bi c'est l'arbre qui cache la forêt. c'est ça littoral bi ñu bëri ci ñoom ñiy kaas. c'est juste politique am nañu ci wala ku ci amul yaa ngi def pression pour ñu woo la ci guddi. jox la man bi ma ci yëgee loolu dama ci am ay preuves yu leer ñoo xam ne dañuy kaas pour ñu woo leen ci suuf jox leen boobu laa ne ajeetul xeex bàyyil. littoral bi ku ci dëkk ku nekk tu vas payer les pots cassés yow yaa xam ëllëg parce que géej gi day avancé. environnement bi boo ko yàqee yaa xam et puis ñenn ñooy tabax ci kanamu géej gi kan mooy tabax ci kanamu géej gi. loolu benn la ñaareel bi ci des ñun ñëpp ñu ngi doon gis li fi xewoon. pourquoi Barthélémy Diaz am problème ak un certain Djibi Diallo rek ñu yëkkati au moment où li ëpp solo ci Dakar de aéroport bi biñ ko délocaliser yóbbu ko Diass xam nañu Diass ni muy màggee xam nañu Diass ni muy développé tey boo demee Diass ak dëkk yu ko wër ñu koy wax ay suun chaque week-end amul benn semaine booy dugg ba génn te amul ay xeexoo un certain promoteur bu tudd Malick Fall. moo fa dem ak maire bu Diass bien sûr 6 mu am fa 50 hectares yow ci àllu AIBD bi ñun li ñu dund ci ay coono ci aéroport international bu Blaise Diagne bu Léopold Sédar Senghor bu Dakar gars yi tabax ba finalement dañu ni avion yi pour ñu wàcc risque lay doon ci population
Abdoulaye Wade di ñëw fekk fi avion yi di wàcc mu créé fa benn cité ñu koy wax cité Batrin mu taxaloo ak cité avion nga xam ni avion bi wàcc daanaka moto bi xaw a koo laal ñu ne ko nu wóoratu ñu déplacé ko mais dañu foogoon ni bukki bi ñu màtt fii Dakar bu ñu demee Diass dañ ko moytu ko du ñu laal mais maintenant dañoo lotiral bu dugg ci biir AIBD demal foofu moo wax la ñu fekk fa ñu ñëw bu ñu ñëwee loolu impôt am na ci part de responsabilité yow bu ma ñëwee ma ni njàpp dama bëgg nga nekk milliardaire mais bu ma la joxoon tey 5 hectares kese Diass nga nekk milliardaire da ngay dem uti benn plan de masse ci géomètre bu agréé nga def ko say plan def ko sa 150 mètres carrés xam nga benn hectare ñaata kër la ñaata kër la 48 parcelles benn hectare 48 parcelles la minimum Diass terrain bi gën a yomb 1 million 500 loolu boo ci amee 5 hectares nekk ko milliardaire mais gars yi noonu la ñuy partager suñu suuf si loolu mën a wax ni état bi yëgu ko kuy Malick Fall lan la defal Sénégal fan la toj maire Diass moom mooy kan fan la toj pourquoi ñëw nangu tollu baykat parce que Malick Fall promoteur la dafa war a am ay kër alors que waa Diass dañu war a bay bu fekkee mbay ñëw na ba déplacé leen parce que AIBD bu fàtte ne fi mu nekk ay tool la woon tool yi mango tool yi darkase et cetera mais bi infrastructure nationale ñëwee amal njëriñ nit ñi dañu leen dédommager déplacé leen du am problème mais dama ni foofu état soxlawu ko ay sàcc ñoo ko soxla pourquoi ñu xañ nag kiy dund ak dooleem ak ñàkkam élevage ak sàpp ak bay bu bëgg ko na nga jox ko benn businessman. d'accord après ñu toog di seetaan. d'accord mais grand Mansour lenn moo ma gën a jaaxal suñu politiciens yi naam on a l'habitude de critiquer la politique du président Macky Sall certes. mais aussi suñu opposants yi tamit boo seetloo tout ce qui concerne dundu doomu aadama yi pour ñu améliorer doo leen dégg parce que le cas de Ndingler mun nañ ne Bassirou Diomaye moo porté l'affaire bi mais mu déggoo benn politicien boo xam ne mun nañu wax ne gros bonnet la bu ci wax. buñ ci wax. parce que ça les arrange pas. Baba Ngom milliardaire la te dafa ubbeeku xamul relation bu mu seq kenn xamul relation bu mu seq ak ma Samba xamul relation bu mu seq ak ma Demba. donc ñoom seen opposition c'est juste électoraliste. mais ci njëlbéen nee naa la ku la ëmbal sànq nga ëmbal ko sa kersa kon da nga gëm opposants yi ñen ñoo fi nekk ay parti yu bees ñoom ñëpp a ñam te dund bi ñu doon dund bëgg ko garder amatuñu bien yi lu leer laa lay wax lu ma xam doxantul bureau Cheikh Amar. doxantul bureau Cheikh Babacar Ngom doxantul bureau milliardaire boo tudd Sénégal ay hommes politiciens ñoo fay baagante guddi ak bëccëg ay hommes politiques ñoo fay baagante guddi ak bëccëg parce que nekkoon nañu ci dund boo xam ni tey seen am mateetu ko man gis naa benn nit bu ñu annoncé nit benn homme d'affaires ni ko diw mu ngi lay seet mu ne waaye daf ma sonal ça se passe comme ça. qui ose parmi les politiciens moo xam opposant moo xam pouvoir pour attaquer Baba Ngom kooku ñemee naka def amul kenn ku koy attaquer moo tax man la Sénégal bu xëy nekkal ci sa bopp gëm sa yàlla boo amee looy dénoncer nga dénoncer mais ak courage boo amul courage doo ci génn parce que tey njàpp bu ma noppee du ñàkk moo ni ma waxeel nii dafa ndànk man waxuma ak doole. c'est juste li am laa wax. te mënoo fexe ba poser ma question bu ma répondre la ci sujet bu ma amul connaissance. sujet boo xam ne dund ma ko man bu dee ci wàllu kaw gi dama ko dund dama ko maîtriser bu baax ñun suñu village démb laa fa gëj démb man benn toolu li moo boo xam ne xam nga ñaata mètres la 1500 mètres carrés 1500 mètres xam nga loolu du dara ma jënd ko ci sama papa ni dëkk bi dafay màgg xëy na dinaa fa def ay kër nangam et cetera mu lew ma doom ma xëcc fa robinet 2 mois après ñuy def benn yoon. bu ay camion di jaar di tibb béton pour ñuy construire autoroute à péage bu Ageroute bi dem Kër Ballaloo xam nga kii lu ñu wax Mansour moo ko moom awale leen ko ci digg bi parce que da nga leen déranger ma toog rajo dénoncé ko wax finalement dara xaaju tool ba lañ jël yàlla mu ngi fii léegi nag ki mu ñàkk loolu ñooñu ñoo bariwul tant mieux. d'accord léegi ñu jeexal ci Babacar Ngom ak cultivateur Ndingler yi dem un peu politique l'affaire Oumar Faye ak Mansour Faye mu porté ko plainte pour diffamation ban lecture nga am ci affaire boobu. waaw xam nga diffamation Sénégal man ni ñuy porté plainte diffamation man daf may reetaan loolu. pourquoi. yow boo ma nee bu ma la waxalee loo xam ne amul nga porté ma plainte diffamation yow tam dañu la war a woo ni la comme kii def la diffamé nee na da ngaa sàcc. yow kay justifié ni comme nee na yow yaa dajji fenêtre bi sàcc yow indi lu wane ni yow awoo ci fenêtre bi sàcc
c'est ça Mansour Faye dafa porter plainte Omar Faye par diffamation. Omar Faye nee na xëy na ceeb bi ñu joxe nit du ko lekk baaxul Omar Faye na tibb ci ceeb ba yóbbaale si c'est avéré que Omar Faye ceeb bi mu wane ci image bi mooy ceeb boobu noonu mais lu ko Mansour Faye di porter plainte Mansour na wane ni moom ceeb bi mu joxe du ceeb bi Omar Faye wane mais bu fekkee mënul wane ni ceeb bi mu joxe du ceeb bi Omar Faye wane tuddatul diffamation ñun ñoo koy jëfandikoo noonu ñun journalistes yi nga xamante wax naa toujours dañuy sax tombé ci dañuy piéger ci mots yi ñuy utiliser contre ñun koo xam ne dafa véridique wala contre koo xam ne sax ci ñun la bokk par exemple bu ñu nee Cheikh Yérim Seck dañ ko topp ci wàllu diffamation alors que li mu wax ni mënul justifier du dëgg te bala ngay diffamer nit ki da ngay justifier ni kii li mu wax du dëgg démontrer comme moom ni mu démontrer ba tax xal la Mansour Faye ceeb bi mu joxe léegi bu fekkee dañuy wax Mansour Faye ceeb bi mu joxe baaxul mu woolu ci Omar Faye mais nañ ni Mansour Faye li mu joxe doyul ba xam ne dinañu diffamer wala déet parce que moom Mansour moo wax ni kenn ku nekk benn famille bu jot da nga jot 100 kilos ceeb 10 litres diwlin 10 litres pâte 10 kilos sucre fukki saabu ak juróom-ñett bi ne ci paquet bi léegi nañu énumérer nañu génneel nombre de familles yi jot exactement kit alimentaire bi ñuy wax kit la ñu wax kit alimentaire mais gaynde boo génnee ñu jot kit alimentaire motuñu 30%. mais le comité de suivi nee na denrées yi joxe neen ko nu mu waree d'ailleurs ñoom sax ils sont attendus aujourd'hui à l'Assemblée nationale à 15h. Comité de suivi nañ ma topp nañ ñu topp ñu dugg ci dëkk yi ñu dem ci famille wallahi wal azim amul fa rabbu Muhammad loolu amul kit alimentaire joxe wuñ ko. mais grand Mansour est-ce que aussi ñun journalistes yi amuñ benn problème à chaque fois bëgg rek di salir je sais pas turi kii di Mansour Faye parce que goro kii di président de la République sur cette affaire de denrées parce que fekkee si le comité de suivi nee na que carrément que les denrées ont été octroyées à la population donc mun na leen nangul aussi seen sincérité par rapport à cette affaire. man bu fekkee sama yaay am na ci denrée alimentaire yi bu fekkee sama yaay am na ci nag man. donc ñaari Sénégal la ñu nekk. ah bu fekkee man sama yaay am na ci man laa sama yaay bu amee est-ce que man li ñu jox sama yaay ñoom ñi koy joxe ñoo ma gën a xam je donne un exemple bu ñu nee sama yaay am na parce que man ak sama yaay bokkuñu fu ñu dëkk man sama kër laa dëkk. sama yaay nekk këram man maay sama doomu yaay buy liggéey donc xëy na sama papa gaañu na bëgg dem damay joxe exemple ci man rek. damay joxe exemple parce que boo bëggee boo bayee ni tooñ. da ngay jël exemple sa bopp doo tudd kenn. léegi boo joxee exemple sama bopp ñu jox sama yaay. ma gis ni sama yaay amul kit alimentaire kon bu ñu nee ñëpp am na ma ni ñëpp amuñu effectivement ñëpp amuñu gaynde ñëpp amuñu kit alimentaire bi ñu waxoon te man dama assister benn CDD préfet bu Mbour man toujours parce que li nekk bu Mbour mooy nekk Ziguinchor ma nekk Dakar ma nekk faneen benn circulaire buy dox la préfet bi moo lim lii ma la wax ni ceeb bi diw bi suukar bi ni ko jotul na nga ñëw réclamer ni liñ ma jox doyul mooy kit alimentaire bi ñuy joxe kit boobu laa ne joxe motul kit boobu motul parce que li tax moo motul man jotuwuma ak Mansour Faye parce que xawma ko mosuma ko gis xawma Mansour yéen ministère la yoroon bu ma amoon tey kersa gu may ëmb ci lu may jomba wax mu ëmb ma jomba tudd Mansour Faye parce que sa sœur Mariam defal na ma teraanga parce que yëg naa ak ñàkk yëg mu yóbbante ma teraanga goo xam delloowu ma ko kon bu ma doon xas wala may diingat dinaa jomba xas Mansour non jomb naa ko benn ñaari bi sax Adama Faye rek Mansour Faye sama xarit la musuma xëy wala ma wàcc te aw ma si jàkkaam bi fa laay jullee su ma ko gisee mu taxaw ma wàcc te souvent néew na lu may ñuy Adama Faye vendredi di dem te joxuma au moins bu dee 25 minutes ma jëlal essence ma jàdd ci station di ko sama essence lu ma seq ak moom la xëy na moom ak yéen du ma ko delloo mais dama nit damay joxe exemple ni fekkante woon damay xase ma jomba xas ma ko Adama Faye du ñu jaawale ñaar gestion d'un pays boo xamante ni bii lu ñëpp bokk la ñuy saytu ni ñuy doxe bokkul ak relation boo am ak nit man Mansour musuma ko gis xaw ma ko musuma koo teg bët nii donc xaw ma ko xam naa benn sœuram xam naa benn frère am donc jomm naa di régler affaire personnelle et puis maag Mansour mën nañoo dund ba dee du ñu am lu ñu lien man ak moom pour may xas mais dama ne de façon globale li ñu bokk ñun Sénégal gépp dama ne li ñu bokk ñun ñëpp mooy ceeb bi ñuy joxe mu nekk ci loxoom ñu wax ci wàllu gestion bi man ma nekk présentateur journal di jàllale élément démb di ko jàllale tey di ko jàllale bëkk démb alxuraan mooy jiitu sama xel mi lu ma jàllale 2012 bi Macky Sall faloo élément yi ma jàllale woon journal ba ma ko laajee ma wax la ko
léegi laa commencé di def journal di bind këyit mais RFM def naa fa 6 ans 6 ans et demi yoo xam ni devant Mamadou Bakane Alassane Samba Diop Alassane Gueye ñoom ñëpp ñoo formé musuma def journal bind ko ak këyit et pourtant da doon sérieux mais dama ko doon jàng mokkal ko parce que xëy na loolu don la bu ma yàlla may donc maîtriser naa bu baax mais bu ma gisee nag Mansour li ñu annoncé woon barki démb ak li ñu def tey ak bu ñu toogaatee li ñuy joxe comme résultat kàddu yi safaanoo lool je me pose la question est-ce que ñi jàppoon nañu ne ñun ñi leen di déglu ay nit lañ